بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك subhanahu wa taala fonk ko lool ba teg ci ay atte yoo xam ne mën nañ ne xaw naa mettis lëf ci ñeenti weer yooyu soo ko dee gam-gamle ak yi ci des kon bushra lana qad ataana aljuudu walkaramu lama stahallat alayna alashhuru alxurumu xuzna mataaban maa alxufraani fi rajabin yàlla nañu ko sunu borom may muy njëggalam wa nartaji fi lbawaaqi rawda man xurimu yàlla bu ñu ko sunu borom subhanahu wa taala xañ ni ki ñu koy baaxoo di def itam nuyoo boobu ak ziyaar bi dañ ci jiital sëriñ Muntaqa Cheikhul Xalifa di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu jàppale ko ci dëppale ko bëgg-bëggam ci mbooleem naal yi nga xam ne moom la simb ak yi mu tàmbali ngir liggéeyal ci lislaam ak ngir liggéeyal ci yoonu murit ak sax mën nañoo wax humanité bi lépp muy doomu aadama yëpp yàlla na ko yàlla may itam ak nangu ci asamaan ak ci suuf te barkeel ko ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéeyu lislaam bu rëy boobu ñaan googu itam noonu lañ koy ñaanale kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp këri diine lislaam yi ci Sénégal ci ay tariqa ci kuréeli lislaam yépp képp koo xamante ni daal ci gàttal yaa ngi yëngatu ngir kàddug sunu boroom jëm kaw yàlla na la sunu boroom subhanahu wa taala tawfiqal ak foo mën a nekkee ñaan yooyu itam danañ ci jagleel nag ñi nga xam ne ñooy taxawu jàkka ji di néegu sunu boroom subhanahu wa taala ak lu ñu fi mën a taxawee rek tàmbalee ko ci imaam yi ñi nga xam ne ñoom lañu delluwaat ci diine ci ñoom lañu wóolu ci sunu jaamu yàlla ba jiital leen teg ci jàngalekat yi teg ci ñiy nose dugg beeg génn beeg julleeg ak sàppe yi ak ñi nga xamante ni itam ñoo yore wàllum cet gi ak ñi nga xamante ni ñoo yore sécurité bi ak képp kuy jëm ci gestion rek wala boog ci nose gi ngir jàkka ji mën a taxawee li taxoon ñu samp ko yàlla na leen sunu borom subhanahu wa taala boole ci ñaan googu ni ma ko tudde woon ci sunu ubbite dañoo nekk ci weeru rajab te ñu waxoon ne bokk na ci al-ashhurul xurum yoo xam ne sunu borom ba muy wax bay leeral jullit ñi seen calendrier dafa wax ne fukk la ak ñaar bi yàlla bindee asamaan yi ak suuf si noonu la ko tërale inna iddata shuhuri inda allahi ithna ashara shahran fi kitaabillah yowma xalaqa alsamawati wal ard sunu borom daja rek dalika diinul qayim balaa loolu sax dafa wax ne ci fukki weer ak yaar yooyu da ca am ñeent yoo xam ne sunu borom da leen a wormaal tere ci tuur deret minha arbaatun xurum
loolu nag diine suñu borom la ju mu teg ju jub kon fala tadlimu fihinna anfusakum kon muy mu wormaal rajab gii mi ngi ci biir muy lu am solo loo xam ne jàpp nañu ne su sunu borom waxee fala tadlimu fihinna anfusakum mi ngi wone nan lañu war a nekkee ci biir askan wi ci jàmmoo nga xam ne aw ay wala fitna wala ñàkk déggoo exception la war a doon ci askan wi waxuma ci diggante jullit ñi waaye ci askan wi ci boppam soo aw ay amee rek wala aw ay wala lu nuru ak xuloo wala lu nuru fiiroo su amee normalement exception la war a doon waaye règle générale bi maanaam li war a am te ñu war cee àttewoo fu mu toll mooy jàmm ak jàmmoo ak xajoo loolu moo tax sunu borom nag xam na ne doomu aadama léeg-léeg du ñàkk jafe-jafe yu am seen diggante ngir xam ngeen ne doomu aadama sunu borom da koo bind ci ñett ruuxam leer la waaye dëgg-dëgg secret bi yàlla rek ko xam bi des mooy yaramam yàpp yaramam di banit bi des muy xel mi te itam xel mi mooy li nga xamante ni mooy conduire normalement moo war a jiital moo war a nos di wommat yaram wi nga xam ne bakkan la bakkan nag comme que bakkan bi bokkut ak ruux gi maanaam mooy lépp lu jëm ci xeetu bànneex ak yu mel noonu ñaare li ci yóbbu doomu aadama mooy nature bi ñu ko bindee maanaam bënit bi ñu ko bindee dafa diis dafa nekk ci suuf moo tax dafa mel da koy xëcc muy dellu si ci suuf ruux gi nag leer la moo koy xëcc moom mu war a jëm kaw loolu nag nga xam ne day mel ne kii day xëcc jëm nii kii xëcc jëm nii xeex googu ñuy xeex sunu borom subhanahu wa taala moo ko ci mën a dimbali moo ko ci dimbali itam indil ko ay yoon ay tëraliin yoo xam ne moom la war a jaar mooy fa imma yaatiyannakum minni hudan googu alquran di wax loolu nag tax na mu xam ne composante yooyu nekk ci doomu aadama bu nekk day xëcc jëm fenn bu ci not rek day yóbbu jëme foofa ñun nag yàlla na leer ak sunu ruux yàlla nañu xëcc jëmale ñu ila ala illiyin li ko sunu borom waxee laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim yàlla na yàlla jëmale foofu léeg-léeg nag mu jëm feneen su jëmee feneen nag sunu borom da ko dul bàyyi da koy bëgg xëccaat teg ko ci as-siraat al mustaqim loolu nag firiwul rek ci jaamu yàlla yi kese waaye ba ci jëflante yi ndax bokk na li nga xamante ni mooy mandargaal ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jëflanteem waxuma la ki mbokki jullitam waaye ak nit ñi ak sax li ñuy wax univers bi ci gàttal maanaam lépp lu yàlla bind li muy jonjool day jëflante bu rafet moo taxoon nag sunu boroom ci loolu mu tegal ko benn ponk bu am solo lu ñuy wax valeur boo xam ne war na koy sàmmonte fu mu toll loolu mooy li ñuy wax xajoo sunu boroom moom mi bind moo yamale wut moo tax mu bëgg jullit bi xajoog lépp firiwut ne da ngay wàcc da ngay bàyyi say principe loolu firiwu ko say gëm-gëm yi déedéet waaye xajoo gi mooy nga xam ne yàlla mi bind man na te bàyyi na ko ci kon nga jëflante ak ñoom ci jëflante bu rafet bañ a tooñ bañ a fayu tooñ li fekk mi ngi manu xajoo moom la ñuy wax tolérance léeg-léeg mën nañu ko firi jëlale maanaam ak ci maanaam moom yi dikkee waaye li ci am solo rek mooy tomb bi di xajoo dafay mel ne suñ ko seetloo dëgg-dëgg ci nekkiinu askan li ñuy wax vivre ensemble maanaam dund ci biiru askan moom xajoo dañuy jàpp ne mënu cee ñàkk ngir askan woowu amuk jàmm amuk dal wala ngir ñu jëm ca kanam li ñuy wax progrès ngir ñu jëm ca kanam la ñuy bëgg ñu mën koo am te dund ci jàmm xajoo googu mënu cee ñàkk ngir ay sabab wala ay facteurs yu baree bari sabab yu bari na li tax xajoo mënut a ñàkk day lu ñu mën a làmb di ko daj yu baree bari ñun nag mën nañ cee tudd rek juróom bu njëkk biñ ciy tudd ci yooyu
xajoo googu ñuy tudd nga xajoog jaami yàlla yi li ci njëkk te ab jullit war koo njëkk a bàyyi xel mooy ne ngir yàlla moo ko digle dëgg la munta ñàkk waaye nag bala ñu wax dara ab jullit lan moo ko indi ci kaw suuf sunu boroom a ko wax wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduun nit ak jinne bindewuma leen dara lu may ngir ñu jaamu ma wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduun sunu sang si te ñuy sunu sëriñ te jàngal ñu dañuy wax ne maa gi day dàq maa xalaqtu binduma illaa gi di settee mooy li ñuy wax exception maanaam defuma nangam su ci yemoon kon loolu day dàq waaye dafa nag lu dul nag nangam ba ma koy def itam defuma loolu lu dul ngir nangam bu njëkk bi kon mooy lan dañu wax al istithna maanaam settee googu exception su ñëwee ginnaaw boo dàqee ba noppi alxasr lay firi alxasru wala qasr alxasru mooy lan tënk maanaam noonu mu yaatoo woon umum googu mu amoon léegi yaatootul dara maanaam ci gàttal dafay mel na nga naan sunu borom su ne woon dara taxul ma bind nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma kon tënk na su fekkee ne mën nañ ko tudde yil lay bind gi tënk na ko ci jaamu gi kon lu tax yàlla bind doomu aadama ngir mu jaamu ko beneen bi laam gi ñëwaat di ko firndeel ngir nag loolu moo tax yàlla mi ñu bind te jaamuñu moo tax jaamu ko boog ñun ngir ñu jaamu ko moo tax mu bind ñu yàlla boobu ci boppam moo ñu digal ñu xajoo ñi ci des donte bokkuñu gëm-gëm donte bokkuñu pas-pas donte bokkuñu gisiin ci yu bare bari donte bokkuñuy waaso bokkuñuy couleur bokkuñu fu ñuy dëkk mën naa am sax bokkuñuy jamono waaye nañ leen xajoo yàlla mi bind te digal ñu dig ñu tere ñu tëkkuñu ca loola yàlla moo bind ñu xajoo nit ñi te yàlla mi bind kat moo xam li intérêt yi jaamam te lor ko taxul loolu dañ ci ñëw ci kanam sunu boroom wax na ko alaa yaalamu man xalaq wa huwa al-latifu al-xabir nee na yàlla mi nga xamante ni moo bind moo xam te yàlla ku ñëwent la waaye itam ku dañ kumpa la alxabir mooy ku dañ kumpa dañoo wax ne dañ kumpa yàlla rek moo ko def doomu aadama dafa bañ kumpa waaye du ñàkk am na ci loo xamante ni kumpaam ma nga ca am na loo xam ne xam-xamam eggu ca kon li tax ñu war a xajoo bi ci jiitu mooy ndigalul sunu borom la subhanahu wa taala ñaareel ba itam dafay loo xam ne su dul woon diine itam askan wi ngir seenu dal dañoo soxlawoo xajoo dal mooy li ñuy wax ci tubaab stabilité dal rëng-rëng bañ a am na lu ñuy wax mbiicoo mbaaloo ak pëccëxoo danaa dégg journaliste yi di ko wax waaye xamu ba xam wolof classique la wala déet waaye li mu bëgg a xam rek mooy li ñu bañ mooy anarchie maanaam fawda mbir yi jaxasoo nose gu ñàkk jàmm ju ñàkk li ñuy wax xiis al unf wala violence ñaare su fekkee ne xajoo gi amul yii ma tudd mën na caa juddoo maanaam violence wala pëccëxoo su ngeen ma jéggale ci baat bi ñàkk a nose kon ñaareel bi nga xam ne dana tax mu am solo moom xajoo wala tolérance mooy ne dafay gage maanaam day sàmm dal ci askan te xam ngeen ne askan yi ni mu demee composante yi maanaam yi ko boole dafa bari te wuute ay nit dañ fi nekk yu bokkul làkk bokkuñu gëm-gëm bokkuñu pas-pas bokkuñu déggiin yu baree bari dañ koy wuute kon du ñàkk kon ñuy wuute ci seeni jëflante ku nekk na muy gisee su boobaa dafay xaj ngir jàmm am ngir rabbaloo gi am du lenn lu may ngir rek nga toléré ko xam ne moom itam am na xëy na yelleef ci gisee neneen ñetteel bi itam li tax xajoo googu am maanaa mooy day solution ci maanaam day pajtal jafe-jafe kenn ku nekk ci ñun ci jamono jot dafa mel ne
bopp sa bopp dafa not li ñuy wax individualisme léeg-léeg sax da koy weesu waaye égoïsme lay doon ku nekk bëgg a dem ak boppam jiital njariñal boppam ci leneen lu manti doon te ñun xam nañ ne daanaka ñaari téeméeri at yi ci ginnaaw xalaat yi ñuy jóge yu bare bari ci wàllu googu lay jëm moo tax nga gis ne dañoo mujj màggal nit ki wuti am ak nu mu ko amee ngir dañoo xoolatut ñaari société bi dans son ensemble maanaam askan wi nii waaye la ñuy xool lu ci bare bari mooy sëñ Mbàkke Lo bëgg na nangam kon intérêt ma mu jóg di ko doxi léeg-léeg dana fiiroo ak ñi ci des moo ne bokk na ci li ñuy wax maanaam lu xaw fiiroo daal lu wërta yanu maanaa li ñuy wax paradoxe adduna si fi mu toll ak xibaar yi ni mu gaaw a tasaaroo ak li ñu xam ak wuute gi teewul li ñu xam jaambur yi xam ne wuute nañ teewul ci la ñu gën a mën a xajadikoo doomu aadama yi te lu yéeme la ndax ba nga demee ba xam kumpa yu baree bari amatut nga xam ne nekkatoo ci sa ruq rek yaakaar ne yow rek la kon xam nga ne am na keneen ku fi nekk am na weneen gisiin am na weneen dundin wax dëgg yàlla waroon na ñoo gën a mën a xajoo nit ñi ndax kumpa genn gi tàmbali naa dañ waaye safaan bi moo am kon day mel ne ñetteel bi mooy fi jamono ji toll ci dem ak sa bopp waroon naa tax ñu gën a mën a xajoo beneen bi nag muy ñeenteel bi mooy li ñuy wax matérialisme nit ñi daanaka dañoo gëmatut li ñuy wax spiritualité maanaam xeeti ruux xeeti gëm-gëm yu nëbbu nit ñi làmbu daj ñaare moom lañ gën a fonk ba tax na ñaare kilifa yi fañ leen di gën a ràññeek fañ leen di gën a fonkee nu ñu mel nu ñu soloo lu ñu am nit ki mën naa doon nit ku baax lool borom jikko ju rafet borom ngor ba ci yenn valeurs yi ñu amoon démb ci xeeti yooyu sax noonu daal dañuy xool ba xam ku yàlla baaxe la ñaare foo diggee ñu wax ko rek mooy ku amum koom la tax na gis ngeen léegi lu bare bari ñu koy daganal ci xeetu amiin wala boog suñ ko daganal itam ci wax ci jëflante da ngay xam ne dañ ko daganal danañu warmaal lool nit ku am ak nu mu ko mën di amee ko itam lu mel noonu nag comme que am na waroon naa tax ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax ak xajoo gi ndax dafa am lu ñuy wax li ñuy wax mutation sociétale maanaam askan wi dafay soppiku ci wàllu valeur ci wàllu gisiin ci wàllu jikko te ñu baree bari bàyyiwuñ ci xel ndax li ñuy dukk moo bari te li ma la tuddoon léegi mooy wàllu matérialisme moo ko indi loolu nag ngir ñu mën cee mucc da war nañ ñoo xam dëgg la waaye nag war nañoo xam ne nag xajoo mënatu cee ñàkk juróomeel bi ci juróom yi ñu jàpp mooy nag xajoo ci boppam dafa mel ne dafa bokkoon ci liy màndargaal sénégalais yi nitu sénégalais ñaari dañu ko ubbiku ku mën a xajoo ku mën a toléré ndax gis ngeen waaso yi fi am ni mu baree ak yeneen i gëm-gëm te naka jëkk ñu dund ci tolérance ñëpp am jàmm bindkat yi taskati xibaar yi ak xeltukat yi dañ koy wax lu bare bari ne lu jafe la ci Sénégal réew moo xam ne dañ ne téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom ay jullit lañ ñu doog a jóge ci indépendance te ki ñu notoon nañu waxoon baatu not su ngeen ma ko mayee ab tubaab la boo xam ne bokku ñu gëm-gëm mën naa am christianisme la xaw a gën a jege donte itam ñoom seen laïcité gi du bàyyi yenn yi waaye ñu noppi nangoo jël koo xam ne ñoom juróom-ñeent fukki ak juróom bokkuñu moom diine muy président Léopold Sédar Senghor te jàmm rek am loolu bokk na ci tolérance boo xam ne mën nga ne mandargaal na Sénégal ci biir àdduna waxuma la nag ci biir sous-région bi ñu nekk kon loolu war na tax bu baax a baax ñu bàyyiwaat xel maanaam loolu muy xajoo gi te muy lu jafe fi mu toll nii gis naa ci benn lu tudd manifeste boo xam ne 1965 la am na lu ñu daa wax
mu'tamar ulama islami wala yu mel noonu booba OCI amagut, organisation de la conférence islamique amagul. léegi maanaam doonatu conférence mais coopération la firi léegi boobu nga xam ne boroom xam-xam yi la ñu ngi ko defoon Makka 1965 la booba Faysal moo fi doon buurub Arabie Saoudite mu tollante jamonoy aj fekk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Cheikhul Islam Alhaji Abdou Aziz Dabakh ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma tase ca aj googa man naam dañ leen invité woon comme ay boroomi xam-xam yu ci waroon a bokk waaye bi ñu noppee ñu gis enjeu muy jafe-jafe yi nga xamante ni mooy gete maanaam mooy xaar askan wi africain sénégalais yi bala ngaa wax keneen africain yi ak jullit yi ci àdduna dafa am benn manifeste wala bokk nañu wax benn communiqué bu ñu génnee bayaan musharak bokk na ca li ñu ci wax loo xam ne jar na ñu di ko fàttali ci barab yu mel nii ak képp koo xam ne da ngay wuyoo ci ñooña radiyallahu anhum ajmain dañu ne gis nañu président Senghor li ñu njëkk wax mooy ñun ñett ñii nga xam ne dañoo gimmi ci suuxat ak aar njàngaleem lislaam te itam ñuy dono yi askan yoo xam ne naka jekk ay taali daara lañ yor waxtaan nañu ci tolluwaayu jullit ñi ak li leen di xaar ba tax ñu gis commencé wax bokk na ci loolu dañ ne dañoo bëgg a def benn organisme maanaam genn kuréelu l'islam ci Sénégal goo xamante ni dañ koy taxawal ngir muy aar intérêt jullit yi waaye dañoo bokk ci li ñu ci wax ne dëgg la ne Sénégal la fa ëpp ay jullit lañ waaye am na ay bennat maanaam minorité boo xam ne ba léegi duggaguñ ci l'islam te ñooñu dañoo am yelleef citoyenneté maanaam yelleefu dëkk ci réew mi ni ko ñëpp amee loolu mat naa sàmm moo tax ñu teg ci ne kon danañ jàppale président Senghor ci li mu bëgg ci indépendance bu wér ak unité nationale maanaam sénégalais yi doon benn nga xam ne loolu bokk na ci wax nañ Kwame Nkrumah ak li muy wootee unité africaine wax nañ Faysal ak li mu bëggoon a wootee unité wala boog union bennoog jullit yi waaye dama ne misaal mi moo ci bëggoon a jël rek mooy Sénégal naka jekk day réew moo xam ne dañ koo xamee tolérance xajoo ak keneen te nag mën naa am ci sama gisinu bopp mën naa am maa juum waaye dafa mel ne am na ay jafe-jafe yu ci juddu fan yi ay jafe-jafe yu ci juddu ci ñàkk xajoo yoo xamante ni mën naa su fekkee ne xëy na toppatoo wuñ ko dëgg-dëgg teeluñu ko artu mën naa indi ay jafe-jafe wax dëgg yàlla ndax ngeen baal ma rek waaye da ngeen di gis ne ci réseaux sociaux yi rawatina du ma ci dul benn ci ñoom waaye yéen ñëpp xam ngeen li ma bëgg a wax da ngay gis ne dafa am loo xam ne ci ñun luñ daawut laal la li ñuy wax postulat wala la ñuy wax sawaabit bokk ay constante la woon ci l'islam wala ci askan wi léegi kum neex laal ko ngir dala arrangé wul dañuy gis ne ay kilifa yu mag kilifa diine boroom xam-xam wala yeneen day wax ba noppi xale ba gën a ndaw ci xam-xam ci at ci expérience ak lépp jóg weddi ko du ca yam de dafay dem ba dendale ko aw saaga day am ngir lan ngir moom sëñ bii li mu wax man dama arrangé wul wala daa bokkut ak la ma xamoon te loolu yaakaar naa suñu delloo tuuti fanweer at ci ginnaaw mën naa am loola amul woon wala boog tasaaroo wut te itam mën naa am jumtukaay yi nga xamante ni mooy tasaaree xalaat ni mu tasaaroo léegi dafa melut noonu waaye loolu dafa mel ne alerte la boo xamante ni nit ñi war nañ cee teel a bàyyi xel xool nañ ko teel a dàkk bala moo jëm fee mu egg ndax su fa jëmee mën naa am mu jur loo xam ne kenn ci ñun bëgg ko te itam ku yaakaar ne bëgg nga ko itam su ñëwee da nga xam ne du sa intérêt bokk na ci rek da ngay gis ne wuute ci wàllum gisinu politique wuute ci wàllum gisin ci diine rawatina ay masala yu ndaw li ñuy wax masala tihaadiya far'iyya jafe-jafe lay jur jafe-jafe yu rëy rëy yu rëy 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 gis ngeen ko fii ci réew mi rek ak li fi xew du ma tudd kenn waaye soo joxe misaal ñëpp xam ko kër yëpp la am nag kër yëpp la am kuréel yëpp itam la am te la ca gën a yéeme mooy ña gën a ndaw ci wàllum xam-xam ñoom ñoo koy def ña mag mën naa am dañ leen a seetaan wala boo kenn déggut
te loolu jafe-jafe lay jur. loolu lépp itam lu ko waral mooy ñàkk xajoo dañoo teelut a xam ne ndekete doomu aadama sunu borom daf koo bind ci nii ñuy wuute ci lépp ni ñu wuute ci taxawaay ci melo nii melo rek melo jëmm noonu lañu wuute ci jikko noonu lañu wuute ci xel noonu lañu wuute ci xol ak pas-pas. sunu borom waxal na ko boppam walaw shaa rabbuka la jaala annaasa ummatan waxida su neexoon sa borom ñépp da leen di nuróole ñu yem waaye loolu lu ñu ciy déggee mooy damaa neexul te maa bind wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum yàlla nee na damaa neex ma binde leen nii moo tax ba fekk addunay tukki danañu wuute ba fekk addunay tukki danañu wuute ndem nag yàllaa ko binde noonu ñoom dañ ko teelut a xamee noonu kon bokk na ci jafe-jafe bi nga xam ne dana jafe lool xajoo gi wala jëlali gi am mooy réer dafa bari réer nag ay xeet yu baree bari la réer ay xeet yu baree bari la ay niveau la yu baree bari dafa am nag ñoo xam ne ñoo nekk ca ndattul réer man xamuñu dara xam nga mooy ñeent yooyu ñu doon wax bokk na ci nag ka yées nee na mooy ki xamul te xamul ne xamul ki xamul te xamul ne xamul waaye man jàpp naa ne ka ko yées mooy ki xamul ne xamul te ñu baree bari jàpp ne xam na loolu nag moo yaatu ci sunu jamono ji léeg-léeg nit day wax ba kii sëñ bi gaa yi fettasu nangam te yàlla xam na ne la muy wax sëñ Mbàkke Lo sax a ko raw yàlla xam na ko te itam sañ a wax ci diine ji kenn mës a dégg loolu xam nga lu mu jur dañoo banaliser dañoo doya dal lu diis gann ci sunu borom subhanahu wa taala surtout ci wàllum fatwa yu mel noonu bokk na ci lu yéemee Sénégal nga ko gisee léegi nag commencé naa ko gis Égypte koo xam ne mën naa am njàngam amul eggut certificat waxuma nag jàng alquran nag xam-xam yooyu waaye eggut certificat la ko tax a siiw am pola du ma tudd menn ci mpo waaye la ko tax a siiw am pola ñu war a wax loo xam ne diine ca war a addu mu naan man seeka ni ma ko gisee seekaak ni ma ko gisee yow loo ciy gis fa man indakum xataa yakuna lakum indu fa man antumu bokk fa man antumu xataa yakuna indakum indu xataa yakuna lakum indu yow loo ci xam ba nit ñi di jàngi woo wala boog leneen nga jàng ba pare bëgg cee wax loolu jafe-jafe la loolu nag tax na ba fi mu toll nii léeg-léeg nit dana fekk lu rëy mu doy dal ko lool waaye itam safaan bi day am day fekk lu ñàkk solo loo xam ne yàgg nañ cee wuute yàgg nañ cee jéggalante mu rëyal ko am na ñuy wax ne imaamu Shafii xam nga imaamu Shafii ci xunut moom dafa jàpp ne sunna la ku bàyyi xunut bàyyi nga sunna kon da ngaa war a def sujud nee ñu ba mu ñëwoon di julli fekk na foofa ci wetu barabu Abu Xanifa la keroog dafa bàyyi xunut ji ñu ne boobu li ko waroon mooy li ñuy wax muraatul xilaaf même su fekkee ne jëmmi xissa bi wérul waaye la muy junj rek mooy sóoraante nañ ko waxati ku nekk sóor sa morom daal samay wolof mën naa bañ a leer lool teewul nag am na ci ñu juddoo Ndakaaru ñoo xam ne maa leen gën a leer ay wolof waaye teewul xajoo naa leen kon lu ci am solo la loolu nag tax na sax réer gu bari googu te war nañ ko xoolaat ndax su dul loolu rek nit ki lu mu ampule lu ne mën na koo noonoo dañuy wax ne xam-xam ñett la bu njëkk bi ku ko xam day yaakaar ne moo raw ñëpp lu ko neex wax su ko weesoo nag ba xam ñaareel bi nag day tax mu ragal Sidi Alxaaj Malik Si daan wax ne ñaare su xam-xam baree diingat néew waaye su réer baree diingat bari mooy ñaareel bi ñetteel bi nag yàlla rek ko xam wa ma utiitum min al ilmi illa qalila loolu la Alxuraan wax ñu bare nag duñ ci bàyyi xel kon loolu bokk na ci li nga xam ne xajoo du yomb li feek réer a ngi fi di fi tasaaroo te itam su ngeen seetloo ñaare koo dégg ñu ne extrémiste terroriste ak xeet yu mel noonu ab jaahil la mën naa bañ doon jaahil ci mokkal gi kese waaye ci fahmu geeg
ak siyaaq maanaam ci déggiin wi la taxoon mu ñëw da ngeen ko gis bu baax a baax suñu waxee rek day feeñ. ñaareel bi itam mooy yàkkamti dana indi ñàkk xajoo ñàkk yàkkamti maanaam ñàkk teey daal. dañ ci nettali loo xam ne soo amul itam maanaam yi jar na bàyyi xel dañoo wax ne ci espagnol yi dañoo amoon problème ak marocain yi nee ka doon wax nag baat bi mu jëfandikoo danañ dal ci kaw Casablanca. Casablanca mooy daarul bayda. Casablanca nag maanaam wala daarul bayda soo ko doon firi ci wolof mooy kër gu weex gi. kon ci tubaab yi waa France mooy Maison Blanche, ci tubaab yi waa Amérique wala waa British anglais yi mooy White House. ba mu koy firi nag moom ca anglais baatu White House bi la jëfandikoo maanaam daal ne ñun danañ dal ci kaw xëy na White House fekk moom dafa firi alam bi maanaam nom propre àdduna nar a tukki maanaam kon ñàkk a teey ñaari dana jur lu bare dana jur lu bare te maanaam nit ki mën naa réer itam waaye nañ koy may tuuti ak posé gum jaar li yéen saa di wax maxraj fa idaa wajadtum lahu lil muslimi maxrajan fa xallu sabilahu léeg-léeg dañ ko seet fu mu jaar. dégg ngeen ci xadis bu siiw kenn ci mën nañu wax kaw wala sàmmkat daal araab yi dafa ñëwoon ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bee ngi fi xam naa booba soxla na boppam miinu dëkk bi mu seet benn côté rek mu taxaw wala boog mu capp bëgg a tuur ndox ba mu kiyee def na ko sax ba noppi saxaaba yi fi nekkoon am ci ñoo xam dañoo ñëw rek poñe ko nangam yéen saa si dañu bàyyi leen ko ba mu ñëw mu ko xanaa xamoo ne fii néegu yàlla la wax ak moom itam ba mu demee ba dal ba muy dem da ne yàlla na nga ma yërëm maag Muhammad ndax xaw nañ ko sonal fii ngir yàkkamti yéen saa si ne ko saa waay yaa ngi xatal lu yaatu muy yërmande sunu borom subhanahu wa taala kon yàkkamti mën naa jur lu baree bari surtout nag koo xam ne kilifa la sa kàddu ay junni mbaa ay million daanaka di ko xaar wala bokk sa xalima wala sab dogal kooku ku matatee lay doon càmbaraat yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne wax yu da ko daa dikke nga xam ne yàllaa koy wax wa maa yantiqu anil hawa teewu sunu borom dana ko wa shaawirhum fil amr bul jékki-jékki rek jël ki noonu diisool bari na ci yoo xam ne diisoo na ci dégg ngeen mook Umu Salamata ci sulxul Xudaybiya wala bokk ci Badr bokk Miqdaad ibn Aswad yu mel noonu daal day wane ne kon yàlla jombalewul kenn mu teey tey muy laaj xalaat sunu sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moom itam gis ngeen ko dadaa laaj xalaat ci mag ñi ci boroom xam-xam yi ci boroom xel yu rafet yi waaye ñàkk gee laaj xalaat léeg-léeg mën naa indi jafe-jafe te day mel ne day wone xaw a yàkkamti tuuti beneen bi itam mooy ñàkk a dégg wala ñàkk a déggoo misaalum White House mi wala Casablanca doon na ci doy sëkk beneen bi itam ñàkk a xajoo te lu baree bari dafa am loo xam ne problème nag psychologique la lu nekk ci doomu aadama am na ñoo xam ne ma yàlla jéggal dañoo rëy am na ñoo xam ne fexe nañ ba weesale nañ leen juum weesale nañ leen laaj xalaat weesale nañ leen diisoo am na ñoo xam ne ñoo ko weesale seen bopp ngir jàpp ne seen alluwa seen daraja seen barke. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah ashhadu anna Muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah
أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. bismillahi rahmaani rahim. kon ñu ne woon am na ci yoo xam ne muy réer gi, yàkkamti ak rëy, wala ñàkk a déggoo itam, te ñàkk a déggoo yàkkamti dana ko indi, dana jafeel xajoo. ba gis ngeen misaal yooyu ñu ci tuddoon, yéen a ma ko gën a xam. waaye nag su boobaa dana jar nag ñu ndem waxtu wi xam naa mi ngi sori, nga xajoo googu mooy lan ak ci lan lañ ko mën a màndargaal, wala boog lan lañ mën a def ngir ñu jëmmal xajoo gi. lislaam ci boppam luñ koy wax alxanifiya as-samha lañ koy wax. lislaam ci boppam mooy diine ju mel, maanaam diine ak yaatal la, diine xajoo, diine bëgg doomu aadama. kon lislaam daf koo digle. lislaam sax mooy xajoo ci boppam, ci njàngaleem lépp da ci feeñ. am na ñoo xam ne jëlale la ñuy tuddee tasaamux wala tolérance. damaa xamul nag ba xam dana ci jub wala déet, waaye man li ma jort mooy jëlale dafay dugg ci biir xajoo, benn rekk la ci. wax nañ ne Seydina Omar nee woon na ida samicta kalimatan fa taxatta, maanaam dafa wax ne soo déggee kàddu sëggal ba mu jàll. kalimatan tuudik sax la jëfandikoo, waaw xataa tataxatta, maanaam baat boo xamante ni dana la metti daal. kon xëy na baat boobu itam mën nañ cee dégg jëlali, waaye loolu benn la ci. ndax dafa am ay melokaan mbaa ay jëf yoo xamante ni moom yépp mu ngi tënku ci jikko ju rafet ci jëflante, te yooyu nag mooy tax nit ki ñu mën na ne kii am na xajoo na ak nit ñi. waaye nag bokk na ci loo xamante ni da ciy dimbali, waaye daanaka bokk ci taxul nga xajoo. maanaam bi ci jiitu mooy moytu tooñ wala lor. ndax am na ñoo xam ne lor jàppe wuñ ko muy tooñ, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax naan kuy tooñ du mucc, kuy tooñ du mucc. li ci topp dana ñëw ci kanam. tooñ ci boppam mbaa lore ci gàttal, ñun ñëpp xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yàlla daf koo xaraamal ci boppam, xaraamal ko seeni diggante. yàlla maandu gi maandu moom jombale ne boppam ak tooñ, waaye itam dafa bëgg itam yéen bu leen tooñ. ndax sunu borom nee na sa borom du kuy tooñi jaamam. wax na ba tàyyi ne nangam ji ba mu leen dalee yàlla tooñu leen, waaye ñoo tooñ seen bopp ndax ñoo ko yóbbee seen bopp. moo tax Sëñ Tuubaa ne kuy tooñ du mucc, du fii ci àdduna du fële. tooñ googu itam nag ñu bàyyi ci xel ne firiwul rekk ne ab jullit wala mbokkum taalibe wala mbokkum dëkkandoo, déedéet, tooñ rek. wax nañ ne sëñ bi mos nay waxtaan ci jëw, di misaal jëw ni mu bone ak mbamb mi ci nekk ñeel ab jullit. daal di wax ne jëw ab jullit mi ngi mel ne wàlli sa dàgga, jëw ab yéefar mi ngi ko génne mi ngi mel ne lakk sa dàgga. li mu ko kéete mooy wàlli mooy dàgg bi nga koy génnee di ko vider, ndax képp koo jëw
da nga koo yoreel àq képp koo jëw da nga koo yoreel àq su boobaa nag saw yiw lañuy jël di ko jox kon dàgga mu sa provision maanaam sa yóbbal mbaa sa dépense mbaa sa dund day mel ne moom ngay jël di ko jox keneen su fekkee ne da ngaa jëw ab jullit li ko waral mooy ndax ab jullit dafa am yelleef ci ñu bindal ko aw yiw ngir gëm gi mu gëm yàlla sëñ bi ne jëw ab jullit mi ngi mel ne ngay wàlli sa dàgga jàng nañ ko ci jawhar nafis xadis boobu mooy xaddu taflisi la daa man naqada la daa man qad naqada boog nga xam ne sëñ bi def ci xadis boo xam ne kan mooy kii fayit yoon saa dafa wax ne mooy koo xam ne dafa ñëw yomal qiyaam indi na jëf ju bare bare ay woor ak nanga nanga waaye fekk na def na kii nii def na kii nii def na kii nii nu ñu def mooy yiwam lañ leen di jox sëñ bi ne kon jëw ab jullit mi ngi mel ne ngay wàlli sa dàgga jëw bi yéefar nag mi ngi mel ne ngay lakk sa dàgga ndax ab yéefar yàlla dafa reconnaître jëfam ju baax ndax la war a jiitu mooy gëm yàlla te nangulut yàlla alquran wax na ko ba ca yawmal qiyaam wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura su yawmal qiyaam dañu def lépp yàlla nee na dañ koy jëri mu naaw kon kooku amul yiw waaye am na ay ñaawteef yooyu la ñuy dugal ci biir dàgga ji mu lakk ko yàlla ci yàlla musal moo tax mooy tondiku lor doomu aadama bokk na ci li nga xam ne moom ngay njëkk a def bala ngay wax ay xajoo nee ñu am na ñu ne kenn ci mag ñi ñenn ñu tudd nañ sëñ Masamba Diop Sam dana ko man de damaa yaakaar ne jëw ab tubaab dara nekku ci sëñ bi ne booba dangaa mësagut dajee ba booba kon dangaa mësut dajee ba nag man li ma ko jàppee mooy li alquran wax ne thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun innaka mayitun wa innahum mayitun da ngay dem ñoom yéefar yi dañuy dem wala nit ñëpp waaye nag su yawmal qiyaamee nag ngeen tase fa seen boroom ngeen def atte ba ku nekk fayu ci moroomam doy na sëkk rek li tax jara tiit mooy li Sëñ Tuubaa nettali ci tasawudu sigaar ci li ñuy wax njëkk ak boroom yi béjjën jur gi nga xam ne yàlla togg ko jëf ba ca amoon ay béjjën di daan moroomam su ëllëgee kam doon daan dana fayu wa yaqau alqisaasu bayna jamma wa bayna qarnaa li adlin thamma ngir maandug yàlla ga foofa kon bi ci jiitu rek mooy nañu moytandiku lor jaam ñi bi ci des itam mooy nag la cay topp mooy di leen jéggal jëllale seeni njuumte ak jéggal leen seeni lor kuy fayu du mucc jëlale ay njuumte du ñàkk léeg-léeg nag jafe-jafe bi mooy nit keek xaritam mën na dem ba dogoo comme li ñuy wax léeg-léeg dogoo naa yow àdduna ak alaaxira wal iyaadu billahi taala maag yeneen ku bëgg yàlla na ci yàlla musal te dara waralu ko lu may lu suufe lu xaw a doyadi loo xam ne waruñu ko woon a jàpp ba di ko téye ci suñu xol ba di ko jàppal nit bay dog ak moom ngir loolu te day am loolu nag mën nañ ko jéggal lu rëy la sax mën nañ koo jéggal lu rëy la mën nañ koo jéggal Sëñ Tuubaa dégg ngeen li mu wax afawtu an il aadaai ak nasaxtu bi shukri shikaayatan jéggal naa noonu yépp daf koo jànge ci sangam ba muhammadu nabi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam yum saa sallam tam jàngalaat ko saxaaba yi gis ngeen xadis bu sii boobu mooy xadisul ifk ña daa def rek te loolu yàgg na fi wax ci derub sayidatuna Aïcha as-sadiqa bintu sadiqa gis nga ba loola amee kenn ci ñoom dafa doon doomu ndey ci sayidina Abubakar anam mbokkam la daal kenn ka bokkoon ca ña wax loola waaye alquran ba mu seetalee sunu maam sayidatuna Aïcha ba noppi nag lu mu wax wala yaatali ulul fadli minkum wassaati an yuutu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah daal ci teg wal yaafu wal yasfaxu mu ne ñi nga xam ne yàlla da leen may wërsëg nag bu ñu gàttañ lu mukk di dimbali seeni jegeñaale ak ñi ñàkk ak jirim ñi te nañuy jéggalee ka jëllale
xanaa alaa tuhibbuuna an yaghfira allahu lakum yàlla ne xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen allahu ghafurur rahim allahu ghafurur rahim ji lu ñu koy déggee mu tëjal yi mooy ku jéggale yàlla jéggal la fekk Mistah ibnu Athala la kooku tudd nee nañ Seydina Abubakar ba mu déggee loolu dane balaa kay fekk Seydina Abubakar moom loola taxoon na comme que kii mooy wax sama doom bëgg a yàq digganteem ak yonent bi yàlla bii daal sallallahu alayhi wa sallam dama koy dogu dootuma ko dimbali dootuma ko yor sunu borom nag daal di wax lii alaa tuhibbuuna an wal ya'fu wal yasfahu alaa tuhibbuuna an yaghfira allahu lakum Seydina Abubakar ne kay man day bëgg naa yàlla jéggal ma daal di delloo wàcce loola kon jéggale ak jëllale moom day loo xamante ni munta ñàkk ci xajoo loolu itam danañ ci teg nag wormaal gisinu ku wuuteeg yow ci loo xamante ni du lu garaaw daal tudd naa ko sànq ci li xew léegi ay wuute yu ndaw ndaw da ngay ci gis nit ñi yëkkati àdduna sépp ngir wuute yooyu duma fàtte mukk benn musaabaqa quraaniya bu ñu bokkoon ay jamono yàgg na Égypte la boo xam ne comme ndéem ñun ci warsh lañ jànge te booba ñëpp dañuy toog nga xam ne candidat yëpp a ngi ci ginnaaw ñi lay laaj ñu ngi nii toog ci kanam su ma jumu daal ca suratul ahzab la rabbana aatihim daafayni min aladabi wal'anhum la'nan kathira gaa yëpp jóg taxaw ni ma déedéet la'nan kabira la nga xam ne fii ne yëkkati nañu àdduna loolu itam day am fii ñun ba nekk ci daara ñun daanañ ko def du ma tudd tur waaye am na kilifa goo xam ne xëy na am na lu mu doon wax di diingat lenn ci nit ñi am na aaya alquran ya muy jàng xëy na moom da koy jàng ca xafs suñ ko déggee di naan kii moo mën a yàq rek léegi-léeg ñu naan naar bi moom mën a yàq am na ñoo xam dañuy dëgër fi lool jël lañ set bëgg koo dindi fekk ñàkk xajoo la ñàkk xam xalaatu jaambur kenn ci mag ñi ku ñuy wax sëñ Cerno Kan rahmatullahi alayhi nit ku am maanaa mu nga dëkkoon fa ñuy wax Tuubaa Kan ca Jolof maa ngi ko xam jamono yi ma nekk ci daara ji di muritu ñaare su ma mosaa wàcc dama fa laa jàng ci kenn ci doomam bi moo doon toppalaat risaala daanukat la waaye dama ma soxlu am maanaa ne ma sama baay day baay mi ngi tudd sëñ Xawsu Kan sëñ Xawsu bokk na ci ñi ki yoon sëñ Tuubaa ginnaaw bi sëñ ma numbi xabaan la ko sëñ bi boole loon mu ne sama baay day nee na sëñ Tuubaa da leen mas a wax ne mbaa du ngeen defee ne maay seen sëriñ ba ngeen ñàkk ci kudul man ak paal maanaam ba du ngeen faale keneen nee na ñu ne teg suñu ne bu leen ko def de kuy tukki ci manding ci guddi gu sedd da ngay def taal boo jaar nga jaaru ba liwu ko doog a jàll maanaam fi mu toll nii lu bari lu jot war a bàyyi xel la murid yu baree bari nag léeg-léeg moom daanaka dañ koy fakka soloo dem waaye ku dul murid itam loolu war nga ko bàyyi xel wuute xalaatiin yi te yëpp daanaka benn la yëpp itam yërmande suñu borom la ci jaam ñi ndax ku nekk ak la fa kàttanam mën a toll rawatina nag xalaat boo xam da nga koo dégg te maanaam settantaloo ko loolu day am fi muy gën a bari nag mooy jamonoy crise lay bari comme affaire corona beeg affaire couvre-feu beeg wala lépp lu crise daal jafe-jafe bu amee ñaari rumeur yi dañuy tasaaroo ñu ne diw wax na nangam diw wax na nangam léeg-léeg diw wax giñ naan la wax na nangam dañuy dagg diggante su gàtt ci ay waxam du gàtt tasaare ko bëgg a gëmloo nit ñi nangam la wax te fekk na mi ngi mel ne ku doon jàng alquran ba jàgg mu ne yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu salaa daal fay yem noonu lay mel xam nga yàlla foofu day wax ne yéen ñi gëm bu leen jegee julli waaye lu mu ca teg wa antum sukaara boo fekk na araama la gut sàngara définitivement daal mu ne su ngeen tolloo ci seenum xel xaw a jaxasoo bu leen julli waaye nag soo yemoon ci bu leen julli jë kese yam ca jafe-jafe lay jur te nit ñi dañ koy def dañuy dagg waxi imaam kilifa dagg ci dara tasaare ko fekk wax ja dafa eggul te pourtant kat suñu seetoon njàngalem lislaam kat fa tabayyanu la wax an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbixu ala ma faaltum nadimin kon loolu itam lu ci bokk la mooy wormaal nag donte wuute nga ak ñoom surtout wuute yu xaw yee woyof nii nga wormaal ko
am na lu ñuy wax muraatul xilaaf maanaam sàmmonteeg wuute dafa am sax ay atte yoo xam ne da koy indi beneen bi itam baax na ci nit ki wuuteeg moom waaye mën a tudd ay ngëneelam nu koy wolof di waxe wax mbaaxuk sa waay xamoo mbaaxuk jàmbur du wàññi ci sa mbaax dara waaye am na ci ñooñ ku ñu wuuteel duñ ko waxal lu baax mukk ci àdduna ku ñu wuuteel moo xam gis-gis pas-pas la ci wàllum aqida ci wàllum fiq la ci wàllum dégginu àdduna ci wàllum politique mukk ci àdduna xalaatuñ ko waxal lu baax te nag loolu itam maanaam bokk na ci jikkoy ab sang ngay waxal ab jaambur doonte wuute ngeen nga koy waxal lu baax yàlla farataalu nit ñi ñëpp bokk leen lu ngeen dégg déedéet wuute mënu fee ñàkk waaye nag même su ngeen wuutee te dee ko waxal lu baax loolu itam bokk na ci ndax xanaa doomu aadama lu ngeen wuute du ñàkk lu baax lu mu am yéen saa sallam wax na ko ba wax ko ci diggante ñaar ñun way dencante laa yafraku mu'minun mu'mina ab jullit bu góor du bañ jullit bu jigéen nit ki du bañ ki comme mi nga wax diggante nit ki ak soxnaam ndax dafa wax ne in saxata minha xuluqan radiya minha axar su ci amee jikko ju ko naqari am na jeneen ju ko ca neex foofu itam da ngeen gis jafe-jafe ku am jafe-jafe ak soxnaam rek adduna tukki na su fekkee ne benn yoon sax la ko toggal mu xaw a saf xorom day wax ne li muy togg dara baaxu ci maanaam dafa jumba feer wi laal ko mu kii mu ne munta paase su fekkee ne maanaam dañoo xuloo woon xuloo itam lu nekk mën na ci am jigéen gi tontu ko baat mu ne maanaam moom du tontu lu neex pourtant saa sam nee na su fekkee ne am na ci jikko ju ko naqari itam du ñàkk am na yu ko neex kon yi ko ci naqari na ko muñal li ko neex waaye nit ki itam lu ngeen wuute su amee lu baax nag rikk dee ko wax ndax su fekkee ne doo wax ci moom lu dul jikko lu bon su boobaa wax di yàlla xajoo ga amatul kon di tudd mbaaxi jaambur ak ngënee la ñu itam bokk na ci màndargay xajoo te jikkoy ab sang la bokk na ci itam loo xam ne dana dimbali ci xajoo wala ay màndargaam la mooy nga rafet njortu ci nit ñi ci jullit ñi surtout rafet njort waaye lu ñu wax ci li ñaa nga ne mën naa am de su dee safaan ba na nga ne est-ce que noonu la demee wala wóoruma wala moom day loolu de yéemi na te bari na lool ci jamono ñàkk a rafet njortu ci jullit wala ci mbokkum taalibe Sëñ Tuubaa lu wax wa kullu man asaa dannahu biya falyaxasin dannahu ya rabbiya wax naan wa kullu man chatamani awla ma fahab lahu tawbata wal istislaama waaye wa kullu man asaa dannahu biya gi loolu mi ngi koy ñaan boroomam kon jàngat yu bare bare mën nañu ko cee jëlee mooy moom noonu lay doxee rafet njort ci jullit ñi kon loolu lay doxee muy bu ci njëkk waaye ñaareel ba mu ko bindee mi ngi koy ñaan sunu borom bëgg cee sax ñetteel ba itam mi ngi bëgg murid yi ñaan googu muy ñaan ñu bokk ci barkeelu ci waaye itam nag ñu jéem koo appliquer jéem a rafet njortu kon rafet njortu ci jullit yi baax na lool bokk na ci li nga xamante ni dana dimbali ab jullit su ëllëgee yawmal qiyaama ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku suturaal awray jullit fii ci àdduna yàlla dana ko suturaal awra yawmal qiyaama kon itam loolu bokk na ci màndargay xajoo wala boog dana dimbali ci xajoo bokk na ci itam mooy tandiku li ñuy wax jugement de valeur nit ñi nag la ñu gën a man wala ñu ci bari bokk ñu mel ne man wax ci nit rek ñu daal lay wax ne lan la ca jublu ñu wax la lan la ca jublu ngeen jéggal ma bien que lii bokkut ak objectivité maanaam bokkut ak dëgg-dëgg xam-xam waaye fan yi dafa am wax juñ doon waxtaan ci boroom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ne nangam atteb sharia la ci nangam du ma tudd ay détails waaye kenn ci sunuy mbokk yi daan na ñii moom ay naafeq lañ kii ne ñii dañuy commercer diine ji kii ne ñii ne nangam ma ne loolu nag erreur la boroom xam-xam yàlla waxul ne force da nga li nga war a wax war naa bokk ak li dëppoog li ma wax déedéet boroom xam-xam ijtihaad lañ soxla ci moom mooy taxlibu zann su demee outil maanaam jumtuwaay ya nga xamante ni moom la war a laaj su ko amee jëfandikoo ko ba njortam gën a law ne ci lii la na wax loola te war koo topp mu jeex jum naag jumut loolu beneen problème la
ida ijtahada alxaakimu fa asaaba fa lahu ajraani yum sax la waxoon su fekkee ne dafa def ijtihaad mooy seet xalaatam ak dégginam ci diina ba jàpp ne nii la su fekkee ne fekk na noonu la yàlla suñu borom sax yum sax ne am na ñaari yool mu yoolu góorgóorlu ak yobbul topp dëgg kon ñu ngi may wax ne waxtu wi taxaw na foofu ñu ngi jégaluwaat baax a baax yàlla na suñu borom may ñu xajoo jullit ñëpp te yàlla nangul ñu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu